ci mbokk yi ñu bégalante waat bu baax ci wàllum làmb kon ni ngeen koy faral di waxe nee nañu leen seen mbégte mooy suñu yitte ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi son suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee kilifa diine kilifa aada yëpp ñu ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw yàlla génn leen ñu nekk ci lalu hôpital yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yàlla xari leen àjjanay firdawsi tey nag jinne jee génn rabu ndakaaru wala rabu bawol wi fi ma ne nii nag duma leen ko présenté bu waxee di ngeen xam ziar naa la tey. waaw dellu ziar bu baax soxna Diarra ñu ngi lay ziar bu baax. di la nuyu di nuyu sa site bi. ñoo xam da nga maa bett nag. wax naqari la nag. boo ñëw si ni doo ko woo. te fi may nekk fii daa mel da nga koo xam man xam nga kan ma la wax maa ngi fii. maa ngi siyaare di sant yàlla julli ci yonent bi. ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg ak mboolem kilifa yi. kilifa aada yi. labbe yeeg prêtre yëpp ñu ngi leen di siyaare Sénégal yàlla def fi jàmm. président bi suñu borom. defal ko jàmm ak mbooleem ñu mu àndal ñëpp te yàlla def ci réew mi jàmm ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp siyaare suñu ay dara Mbàkke moom seen teyru daa mel ni ci benn ruq laa la fekk de bu am ay bagage man ni nga def ba xam fii moo ma jaaxal daal ni nga def ba xam fii déggoo bi may commencé li ma leen wax jinne ji rabu Ndakaaru ni nga def ba xam si koy jaaxal na ma loolu rab wi la kii ay rab bi waaye rab bi de lam yëpp may jinne ji yow de moom yéeme nga moom loolu wax dëgg yàlla damay wëri rek day jékki-jékki rek fëgg bunt bu ñu ubbee ma dugg. waaw waaye nag xam nga loolu mënut a ñàkk parce que soxna Diarra lañ la tuddee. waa gis nga. loolay mbir mi. bismillah waaw. acca tey. lii nii gis naa ay gën ay dàll ay leket. ay bind alxuraan. ay bal. ay dàll yees takk. ñëwal ma ci lii lan la nii. te lan ak lan. li nga lim koy bari na moom. lu ci nekk nag da nga ciy décortiquer. waaw gën gi lu muy faj. njaq si ma naan. bal yi bant bi nga jël capp ko ci biir. te lii nga bind nii. da ngay sang wala dañuy xëppoo wala dañuy bomb. waaw lu ma aajowoo rek lañ koy def ku nekk ak mbiram am na koo xam ci lëgët gi lañ koy liggéeyale. waaw am na koo xam ne bu ñëwee ci njaq gi lañ koy liggéeyale. am na koo xam ne bu dee da ngay xeex ak moom fii nga koy jiw fii. fii fan. li nga gis ñaankat yi xam nañ ko àll wi xajar gi waaw koo bëgg yaramam tàng jër di jër yi waaw fi nga koy def am na ko def tàngal ko bàyyi muy tàng allam bu mu mën a def moom day am wax dëgg yàlla macha allah ndomba yi nag waaw xanaa dinaa ci takk ndomba yi moom jaar est-ce que attan nga ndomba yi waaye day attan nga lu ne waaw ndomba yi moom ay mbir la daal lu ne mu ngi ci biir lu ne looy xalaat rek moo ngi ci ndomba yi ci ndomba yi ma jàkkaarloo maa la wax loolu wax dëgg waa léegi yow da ngay fubal koy petit camp bal yi nag waaw àdduna lépp match la di àdduna dañoo ba combat ba jël match non àdduna lépp match la lépp ku gañe lañ xaar match la damay ñaan ci lépp ok ci li nga xam ne suñu borom may na ma ko ma ci ñaan loolu moo ci ne yow ci làmb ngay yëngoog yooyu noonu moo tax ñu waxtaane làmb ballon bii nga gis nii yaa ngaa ñëw stade waaw yaa nga maa gis ma yor ballon nga yor bal waaw dama yor bal loo doy bal bi yenn saa yi ma xool mbër mi ay mbiram xaw a doy waar tuuti mu metti lool ci moom pour ñu gis ko mu xaw a am jafe-jafe pour jàpp ko mu metti ma indi ballon bi su ma indee ballon bi jeex na xam nga bal bi dafa oyof ok waaw loolu ay mbir la nag loolu lay signifié waaw ay mbir la quoi ok loolu la daal loolu ay mbir la njaq si moom loo ci def gis naa nga capp ci biir jën bi waaw njaq yi moom ay mbir yu fi nekk la yoo xam ne bala ñoo commencé dara il faut ñu jot ko quoi il faut ñu jot ko xool ba pare daam ñuy tàggu koy tàggu kooku waaw da sunguf yëpp la ñuy mëq nag jaara yemal foofu rek daam la ñuy tàggu bala ñoo commencé nit ku nekk raw xanam daal loolu la demee loolu tax ñëwal sa leen boso li ngay laaj bari na lool bismillah alxuraan nii nag lan la ak dàll yi ñëwoo ci lekket yi waaw yooyu nañ si ñëw alxuraan ji ay mbir la ku am ay jafe-jafe dañ koy ñaanal ci lii borom tukki ñi nga xam seen mbir dafa dëgër ñi nga xam dañoo am problème borom kër mooy sa classe gi yaa ngi dégg dañuy nekk ci lii bari na ay mbir yu ci nekk koo xam daa am ay jafe-jafe koo xam ne maanaam lu mu yaakaar mu tas ak koo xam day liggéey ba jeex mais mënut a samp dara bari na bu ñëwee dañ ko ciy ñaanal ak yu bari li muy bari na trop koo xam ne bari na xam nga dëkk bi dafa jaxasoo léegi nit day nekk ci benn barabam sax ñu jëlee ko fa day am koo xam da doon am carrément mais mënutul am
koo xam ne lépp mu dëgër lu mu laal mu dëgër ñoo dañ koy liggéey wala nangam sàngam bu ñëwee ñu ñaan ko ci alxuraan parce que alxuraan moom bàyyiwul dara bàyyi ko macha allah loolu tax te xamal nag man la ñuy dàkkante la borom alxuraan. duma ci wax. loolu kay moom jaara. ko duma ci wax moom waaw. waaw daal yi niñ ko teglantee pour lan la. daal yi nag dama bett. dama bett quoi. yooyu jinne ji. waaw dama bett. te bu Ndakaaru waa ngi de xaw ma rabu Bawol. mooy mbëri nga xam ne dañoo am jafe-jafe am combat. am na mbëri yoo xam da ngay wax ak ñoom ba pare rek te combat bi du mën a taxaw. am na ci mbëri. bari na. dañuy bëgg combat loolu mu jafe. bari na. yoon bu gaaw baa ngi. bii ñam xam la tudd moom. boo ma seesee ñu waxtaan. ma wax la ñu ngay génne boo ko defee ba amul combat ñëwal jël sa xéewal. yaa ma laaj ma wax la nag. leket gi. waaw lépp naa leket gi. maa ko ñaan. waaw puusal damaa gis loo xam ne lii ba wala ko gëjoon a gisee ca samay maam. lamp. yii lu garaaw. koy taal. ku bëgg a tàkk. bu soo ku bëgg a tàkk. ku bëgg a tàkk. bu dee xam nga cosaan dëgg. ñi xam lii secret bi ñi ko xam. xam nga sa site bi day dem partout dans le monde. bépp ñaankat boo xam ne joxoñ nga ko fii muy borom xam-xam wala ko yàlla may boo xoolee rek xelam dina dem lii code la. am na loo xam dañ ko tasaare ci réew mi de. da nga koy côté. koo bëgg ay mbiram tàkk jëppet laa la wax ñëpp dégg ko. na nga ñëw seet si fii lañ koy dugal fii. dégg nga mbaax. ba pare jox ko dat. dat benn. waaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. dégg nga baax. bu baax. waxal ba léegi waxagul la fi indi de jaara danga maa bett de bisimilah ñëwal lu xew. sëñ bi ma la bettee ni ma la bettee am na solo. macha allah ndax bett naa la nga nekk ci say bagage di defar. waaw dëgg la waaye sëñ bi dafa am combat boo xam ne ci lañ jëm. mooy ban. le 4 mai. 4 mai waaw. Prince Modou Anta. lamb ju rëy wax nga lamb ju rëy wax ci bari na torom nag. waaw. Prince nii ni Modou Anta. lamb ju rëy waxoon nañ ci man ak yow. nga ne ma dama ciy def code. ba mu jege si. moo tax ma ñëwaat. Soxna Jaara. Mbàkke la lamb ju doy waar a ngoog. moo tax nga wax ko sëñ bi. gis nga Prince. boo ñu ñaanal ko yàlla rek. moo tax nga wax ko. waaw mu koy neex mu koy naqari dafa am cër ci làmb te da koy jëlee. ok. buur boo xamee li koy folli du ko neex. ah. buur boo xamee ki koy folli dootu ko neex da koy indil problème. saytaane. maa la wax loolu. Prince ak Modou Anta làmb ju rëy la ngay doon rëy bu rëy laa la wax. mais si jamono jii ma lay wax nii. Prince moo nekk top bindal loolu. nii ma lay wax nii buñ sëggoon nii ko suba ba ginnaaw suba Prince jàpp ko daan ko. kon kay yow da nga ne Prince mooy daan. dama ne la fii ñu toll nii Prince moo téye làmb ji fii ñu toll laa fii ñu toll nii Prince moo téye làmb ji fii man maay wax ak yow de fii ñu toll nii Prince. xanaa yow waa kër Prince dañ laa seet see. non dama ne la ki ma seet see moom jaata laajal li ngay laaj ma wax la parce que moom am na dossier boo xam duñ ko wax dama ne la ci jamono ji laal Prince moo téye làmb ji làmb ay heure la da ngay téye làmb ji ba ñëw jour làmb mu ñàkk. ok. loolu day am te Modou Anta moom ñëpp xam ne moom làmb moom kenn wax ne mënu ko moom xoolal ñi fi bëree. fi mu jaar yëpp. fi mu jaar champion la moom saa ñëw stade une seule personne boo xam ne mooy mbër buy jóge Thiès dëkk ñëpp di ko topp te xam ne li ko doon topp démb xam nga toppatuñ ko. làmb ji la war a confirmer nag pour ñooñ topp ko parce que moom bu dongalee nga xam ne mbër dongalee nit ñi dañ ko doon jaawle sax Modou Lo ndax ni ñu mel. te Baye Fall la ci champion la. waaye na jógaat bu baax a baax. na waajaat bu baax a baax. làmb jaa ngi noonu. que le meilleur gagne. lu ma lay wax leneen. waxe xale. yow nga wax li xew ci làmb ji ba pare ne kër waaw noonu laa la mën a wax dama la wax leneen. wax naa la laaj nga ma làmb ji. man la ki ci nekk jamono ji mooy Prince. làmb ji moo ko téyegum ci loxoom laa la wax. loolu kay jarul expliqué wala nanga. kon kay Prince mooy daan mooy. dégg nga dama ne la waxula kii daan dama ne moo téyegum làmb ji ba mu dugal. waxuma la Prince mooy daan wala Modou Anta mooy daan dama ne la ci jamono ji ki téye làmb ji nii rawaxaane wuy si mooy Prince loolu koy mat loolu laa la wax.
ñoom waa ñii buñ ko déggee nag dinañ jóg jaar dëkk bale sa dëkk côté boobu noonu jaar kër Yoro Sadio kër Mamour ñoom siin am de jëm fële dëkk ba sa dëkk ba kër Samba Kane Mour Anta moom côté yooyu de waaw ca koot baax na